dry rickets. Yeah, but the khala gumbo wa. Yeah. Yo, I'm not fast for a visa, dekke bi boy yi di rêve. Du dama nek ci rap pour am rek luma tété. Bu dul won passion ma teur ko jall gassal kamb. Gon bo may jay na yam gëna si bokku ñu kam. Nek 21e siècle nga may bak rabu 2 ans. Da nga wo do salam ñu rap le noppé wax autant. Samay kaddu day tax bo muma won de nga may dégg. Ma léru la ila ci mumit ya ngay ségg. Au nom du père du fils saint esprit chrétien. Umpele sama jëm di ma xolé chrétien. Dami malaika sen bir nga nan innocent bus mo wacc won sama keur nga denizen man dem ma pare pour rap te gisuma conquérant def dara calé si rap du men du comme qui en lu ndey lacc sama ciot lago wuma fenn wi ndelu xaj limay teur baye duma kenn yaku anti dok ci nga mu gay ndey ku ki xaw sama téré warul fanan pou de ben melo koy aw do jax bu rey bi dem pencu mag la bo tay dere ci tis na jamal fit na rag ni bo tay legi fakk du kuntu gasam yobu darkness bela bëgg bidu basam gasam sofu success feji gëju now let's free fly now that's good to check now let's do it guys sign up flow best air may aju manke pas dugul raps legalize ko sen town ngeen di fay impok tax mafia sonni el capo ken duma nane ndox fit du teye jëm bu noppé ngay télé dox dina may muna sagar xonk di bobul bu mar xalam ko raay bla fon ci togoru mam tell me the match the match me Michael Escoffin get at go level sing your call me the mind in the film jungle but bit after pirate saful illuminati mutu do bit up di wa taxul xel yi nati get deg deg got the dread di nga xoxalate bread get much simi ya se sirulate setu jurom ñaari petaw benu dum kama tena ligay wori def sen kaw set buntu legi nga daw du jabu boy yi ngeen tam gis ci ecran yi nek ala mode la yamalek ni veteran yi yapu anti lok ci nga mu gay ndey ku ki xaw sama tere warul fanan pou de ben melo koy aw do jax bu rey bi dem pencu mag la bo tay dere ci tis na jamal fit na rag ni bo tay legi fakk du buntu la dem gasam yobu darkness bela bëgg bi du basam gasam sofu success fay ci gëj now let's free fly now that's good to check now let's do it guys sign up wax sa go jarul pamtu li tok me akul pa yakate ko fi ngeen tok njaap tok sen kumpa set jaro jaxal na ma ngam jant sese le fo nek mbott bak bu ma li sen men du xar nga fufa Halima Cheikh Moussa ka même budul senghor damay bind xaku xoti xol yi xol xamne bokku ñu sax ñu dolen tok ten bi gas kam bu bottu ndox bi bottul bolen yokul ren ji ma def des sante wacce kem bi deglul. Nous sommes sur terre pour témoigner de la gloire de Dieu qui se trouve en nous. Nous nous autorisons à rayonner, nous donnons sans le savoir la permission aux autres d'en faire autant. Tu peux me dire ce que tu en as retenu? J'en sais rien. C'est pourtant bien écrit. Maintenant explique. Ça vous arrive de sentir que tout va comme sur des roulettes? De savoir qu'on n'a pas à s'inquiéter de demain ou d'hier? De se sentir en sécurité, de savoir qu'on a fait de son mieux. Il y a un mot pour décrire ça. C'est le mot amour. A-M-O-U-R. C'est ce que je ressens. C'est ce que je ressens. C'est ce que je ressens.